Assalamualaikum waa Polyglot House ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jaare di leen dalalaat ci kër gi leen jaajëfal xam ne kër gi seen kër la muy Polyglot House képp koo xam ne yaa ngi ciy soog a ñëw tey maanaam tey nga ciy soog a dugg dama lay ñaan nga abonné bés cloche bi bu ko defee leçon yii di ñëw incha allah dara bañ la cee raw waaw te am na leçon yi ñuy préparé yoo xam ne yéen doo nga ko tax a jóg waaw pour rek gën a yombal njàng mi waaw kon mu ngi noonu bu leen fàtte abonné di partager tamit bu ko defee ñi nga xam ne xamaguñ Polyglot House bëgg nañoo jàng te xamaguñ Polyglot House mën a jot ci chaîne bi ba nga xam ne dinañ mën a abonné mën a jot leçon yi tamit saa yi ñu ko dugalee tey nag leçon bi ñu leen di indil mooy ci wàllum tukki par exemple boo demee disons nga jël avion wala mën ngaa jël sax bu dee leneen train nga dem yegg balaa ngay dugg ci dëkk bi di ngay gisee ak waa douane par exemple disons nga dem aéroport il faut ñu xool say bagage sa passeport ndax am nga visa ndax say kayit normal ndax amoo dara looy déclarer xool bagage yi demee noonu bu ko defee nga soog a mën a dugg ci dëkk bi kon tey loolu la ñuy waxtaane boo yeggee ba ca aéroport ba li ñu lay laaj ak yow li nga mën a tontoog yooyu incha allah dinañ ci indi leeral tey moo tax ñu tuddee ko tey tukki viajar leçon bi tey noonu lañ ko titré viajar maanaam tukki kon jërë ngeen jëf ñu dugg ci liggéey bi. Lo siento, no entiendo tu idioma. Lo siento, no entiendo tu idioma. Nga baal ma dégguma sa làkk waaw par exemple yegg si nga si aéroport bi ñu lay laaj sa passeport wala yu demee noonu mais ñoom dañuy ñëw espagnol lañ dégg par exemple yegg si nga aéroport bu Espagne ñoom espagnol la ñuy làkk dañuy jàpp ne tamit yow mi ñëw dégg nga espagnol mais bu fekkee ñu ngi wax nga ne leen lo siento, no entiendo tu idioma nga baal ma dégguma sa làkk wala bu dee espagnol nga bëgg a wax lo siento no entiendo español nga baal ma dégguma espagnol maanaam lo siento no entiendo español nga baal ma dégguma espagnol lo siento no entiendo tu idioma baal ma dégguma sa làkk waaw idioma mooy aw làkk idioma waaw mën naa doon anglais mën naa doon français mën naa doon beneen làkk waaw mais daal mooy aw làkk lo siento no entiendo tu idioma nga baal ma dégguma sa làkk. Puedes repetirlo por favor. Puedes repetirlo por favor. Puedes repetirlo por favor. baal ma nga baamtu ko wala ndax mën nga koo baamtuwaat. Puedes repetir. Repetir mooy répéter maanaam baamtu. Puedes repetirlo por favor. Puedes repetirlo por favor. ndax mën nga ko baamtuwaat wala baal ma nga baamtuwaat ko. baal ma nga baamtu ko waaw. Puedes repetirlo por favor. Repetir maanaam mooy waxaat répéter maanaam baamtu. Puedes repetirlo por favor. baal ma nga baamtu ko. Necesitaría un intérprete. Necesitaría un intérprete. Necesitaría un intérprete waaw maanaam faaw ma am ku may tekkil li ngay wax par exemple maanaam interprète comme niñ koy waxee ci français interprète waaw koo xam ne day nekk ci diggante bi bu kii waxee espagnol mu wax ko ci kenn mu wax ko wolof bu kii waxee wolof mu wax ko ci espagnol waaw interprète. Necesitaría un intérprete. Necesitaría un intérprete waaw. Necesitaría un intérprete. Necesitaría un intérprete. Un intérprete faaw ma am ku may tekki li ngay wax waaw faaw ma am koo xam ne mooy tekki bu ma waxee wolof mu wax ko ci espagnol boo waxee yow espagnol mu wax ko ci wolof parce que dégguma yow déggante wuñ daal il faut mu am ku nekk ci diggante bi mu kooku mooy interprète. Necesitaría un intérprete. No tengo nada que declarar. No tengo nada que declarar. No tengo nada. Yoruma dara. No tengo nada que declarar. Yoruma dara lu may déclarer. No tengo nada que declarar. Par exemple parfois nga yegg si aéroport ñu la ndax am nga loo xam ne da nga koy déclarer parce que am na bagage yoo xam ne tey booy tukkeeg moom boo yeggee douane da nga ko war a déclarer lan moo tax parce que dafa war a fay douane bu boobaa
ñoom dinañ xam ne yow mi kat nëbbatu woo wala jéemoo kii ak yooyu noonu bu ko defee mën na laa bañ a indil benn problème mais am na nu muy demee nga koy jéem a nëbb ak yooyu suñ la jàppee da ngay am problème mën nañ laa fay loolu la nga war a fay ba pare daal lay tegal multa maanaam daal lay si tegal ay daan waaye bu fekkee amoo dara looy déclarer bu boobaa nga ne no tengo nada que declarar no tengo nada que declarar. ¿Puedo cerrar mi equipaje? ¿Puedo cerrar mi equipaje? ¿Puedo cerrar mi equipaje? ¿Puedo cerrar mi equipaje? Ndax mën na maa tëj samay bagages? Ndax mën na maa tëj samay bagages? ¿Puedo cerrar mi equipaje? Par exemple ñu ubbi loolu sa valise yeeg yooyu di xool buñ paree nga ne leen ndax mën na maa tëj samay bagages? ¿Puedo cerrar mi equipaje? ¿Puedo cerrar mi equipaje? Ndax mën na maa tëj samay bagages? Solo tengo cosas personales. Solo tengo cosas personales. Solo tengo cosas personales. Sama yëfi bopp rek laa yor maanaam mbir yoo xam ne dama koy jëfandikoo man kese maanaam solo tengo cosas personales. ñoo xam ne par exemple dañu yoraale bagage yoo xam dañ koy jaay wala pour commerce wala yu demee noonu waaye bu fekkee ne yow par exemple sa téléphone bi ngay yor montre bi ngay takk parfum yi nga xam ne moom ngay xeeñoo wala yu demee noonu yooyu mooy cosas personales loolu sa yëfi bopp la. Solo tengo cosas personales. waaw solo tengo cosas personales. loolu nag mu ngi dépendre tamit ci dëkk yi am na dëkk yoo xam ne même bu dee parfum sax gars yi dañ lay fayloo taxe waaw Sénégal moom yooyu kiiwul quoi yi den dëkk Espagne yooyu mais bu dee nag da ngaa ñëw pour commerce wala da ngaa jënd lu bëri di ko jaay ak yooyu bu boobaa moom faaw nga fay taxe waaw mais bu dee cosas personales mën nañ laa bañ a sonal mën ngaa jàll noonu directement. Solo tengo cosas personales. Ya está ya está ya está ndax baax na. ndax baax na par exemple ndax baax na ndax mën na maa jàll ndax noppi ngeen ya está espagnol está mën naa tekki lu bëri ya está waaw noppi na ya está pare na ya está par exemple ngay jéem a dugal dara fenn mu dugg nga ne si ya está waaw génn ko wala dara mën naa tekki lu bëri daal ça dépend si contexte bi fii ya está liñ ci ndax baax na waaw ndax baax na ndax mën na maa dem ya está puedo ir baax na ndax mën naa dem. ¿Dónde está la parada de taxi o autobús? ¿Dónde está la parada de taxi o autobús? ¿Dónde está la parada de taxi o autobús? ¿Dónde está? Fan la parada maanaam la parada de taxi o autobús maanaam fi taxi wala bus yi di taxaw fan la taxi wala bus yi di taxaw. ¿Dónde está la parada de taxi o autobús? fan la taxi wala bus yi di taxaw fan la taxi wala bus yi di taxaw. ¿Dónde está la parada de taxi o autobús? fan la taxi wala car yi di taxaw. ¿Dónde está la parada de taxi o autobús? Muéstrame tus documentos. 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 Wan ma say kayit maanaam say papier say document. Muéstrame tus documentos. Wan ma say kayit. Wan ma say kayit. Muéstrame tus documentos. Wan ma say kayit. Muéstrame tus documentos. mën naa doon passeport mën naa doon billet mën naa doon carte d'identité mën naa doon xam ay facture yooyu yëpp mën na ko doon document daal lañ lay laaj par exemple waaw. Muéstrame tus documentos waaye bu dee aéroport lu si bëri passeport lay doon ay visa ak ay billet genre yooyu lañ lay laaj waaw. Muéstrame tus documentos. Su nombre, apellido y dirección por favor. Su nombre, apellido y dirección por favor. Su nombre, apellido y dirección por favor. Su nombre sa tur apellido mooy sant y dirección mooy adresse sa tur ak sa sant ak sa adresse nga baal ma. Su nombre, apellido y dirección waaw sa tur ak sa sant ak sa adresse nga baal ma. Su nombre, apellido y dirección sa tur su nombre sant apellido, dirección, adresse. Su nombre, apellido y adresse, por favor.
¿Tiene algo que declarar? ¿Tiene algo que declarar? ¿Tiene algo que declarar? ¿Tiene algo que declarar? Ndax yor nga looy déclarer? waaw tontu bi joxoon naa leen ko tengo nada que declarar. No tengo nada que declarar. yoruma dara lu may déclarer. waaw tiene algo que declarar? Ndax yor nga looy déclarer? waaw parfois sax ñoom balaa ngay kii yooyu ñoo lay laaj ndax tiene algo que declarar? Ndax yor nga looy déclarer? waaw boo nee déedéet nag bañ seet say bagage gis ci loo xam ne danga ko waroon déclarer bu boobaa nag moom problème ngay am waaw tiene algo que declarar? Tiene algo que declarar? Ndax yor nga looy déclarer? waaw ¿Tiene otro equipaje? ¿Tiene otro equipaje? ¿Tiene otro equipaje? ¿Tiene otro equipaje? Ndax yor nga beneen bagage wala ndax yor nga yeneeni bagage? ¿Tiene otro equipaje? Tiene otro equipaje. Equipaje mooy say bagage waaw loo yor si bagage rek equipaje la tudd bu dee 5 valise bu dee ñaari valise bu dee benn valise bu dee juróom mooy equipaje mooy bagage yi nga xam ne moom nga yor lépp nag boo leen boolee mooy equipaje. ¿Tiene otro equipaje? Ndax yor nga yeneeni bagage waaw ¿Tiene otro equipaje? Ndax yor nga yeneeni bagage. ¿Qué hay en estos paquetes? ¿Qué hay en estos paquetes? ¿Qué hay en estos paquetes? ¿Qué hay? Lan moo am wala lan moo nekk ci paquet yooyu. ¿Qué hay en estos paquetes? Lan moo nekk ci paquet yooyu. ¿Qué hay en estos paquetes? ¿Qué hay en estos paquetes? Lan moo nekk ci paquet yooyu. ¿Qué hay en esos paquetes? Lu nekk ci paquet yooyu. ¿Qué hay en esos paquetes? ¿Qué hay en esos paquetes? Lan moo nekk wala lu nekk ci paquet yooyu. Abra esta maleta. Abra esta maleta. Abra esta maleta. Abra este maleta. Abra mu ngi jóge ci abrir. Abrir mooy ubbi. Abra este maleta. Ubbil wëlis wi. Maleta mooy ab wëlis. waaw kon équipaje ay wëlis yu bari ñoo ci nekk maletas. Maleta mooy wëlis waaye équipaje mooy bagage yëpp boo boolee wëlis yëpp loolu mooy équipaje. Abra este maleta. nee na ubbil wëlis wi. voilà ubbil saak boobu wala ubbil wëlis wi ama maleta mën naa doon wëlis mën naa doon saak ubbil saak boobu wala abra esta maleta waaw. Aduana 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 mooy douane waa douane comme ni ngay déggee police gendarmerie yooyu waa douane ñoom di nga leen fekk ci frontières yi aéroport yeeg yooyu aduana moom la ñuy wax aduana ci espagnol aduana waaw mooy waa douane aduana aduana. Control de pasaporte. Control de pasaporte. Control de pasaporte. Control de pasaporte maanaam mooy fi ñuy contrôler passeport par exemple contrôle passeport tey boo ñëwoon aéroport bala ngaa départ jël sa vol dinañ xool sa passeport waaye boo yeggee tamit sa dëkk ba nga jëm bala ngaa dugg ci dëkk ba dinañ xool sa passeport ndax am na visa wala visa bi wala say kayit yi normal la yu demee noonu xool ba xam par exemple tey boo doon ñëw Sénégal boo yoree dëkk Sénégal yor passeport Sénégal jaru ngay am visa mais tey boo demoon Espagne te amagoo fa kayit wala dara visa ngay voyager boo demee dañuy xool contrôler sa passeport xool ndax visa bi bu baax la wala déet yooyu yëpp dañ koy xool contrôle de pasaporte contrôle de pasaporte waaw kon sama gars yi mu ngi noonu tey loolu lañ leen indiloon muy jëm ci wàllum tukki nga nekk ci aéroport waa douane wala police di la laaj ay kayit ak yooyu incha allah comme ni ngeen ko gisee rek képp koo xam ne tamit am nga ci question wala dara loo xam ne bëggoon nga ñu leeral ko ci domaine boobu rek boo ko bindee ci commentaire yi incha allah ñun dinañ ci indi ay leeral bu baax a baax bu ko defee lépp mën a leer ci seen bopp ba saa yu ngeen ko soxlaa rek mën ci am benn jafe-jafe ñu ngi leen di fàttali tamit ne bu fekkee abonné wu leen woon ngeen abonné nii rek lañ koy faral di defee saa su ne dugal leçon jël thème boo xam ne ni ñaa ngi koy soxla ni ñaa ngi koy laaj ñu dugal ci leçon bu ko defee indi ciy leeral ñëpp rek mu mën a leer ci seen bopp ñuy partager bu ko defee tamit mu mën a yegg ci ñi nga xam ne bëgg nañ jàng waaye xamaguñ ne Polyglot House am na
ndaxte ñu bëri li ñuy jàmbat mooy dañuy nekk Espagne wala feneen wala ñu bëgg a tukki mais fañ leen di jàngale ñooñu espagnol rek la ñuy wax dégguñu langue bi ñoom it dégguñu wolof bu ko defee day xaw a metti moo tax ñu gën a taxawal chaîne bi bu ko defee gën a mën a yombalal njàng mi bu baax a baax jaa ngeen jëf.